Étant un artiste rappeur dama ñëw pour soutenir koo xamante ni sama confrère la koo xamante ni ñoo bokk ci benn communauté bi nga xamante ni ci la ñuy évoluer di aussi wax ni man bokk ci sama état d'esprit ak ci sama conviction ku nekk ci ñun am nga loo xamante ni loolu nga gëm man je pense que bokk naa ci ñi nga xamante ni fréquenté naa Nit Doff sur le plan artistique et humainement parlant toog nañ li may wax Fou Malade mii mën na ko seede daaw yàggul dara bi ñuy toog di def koor gi J-pop man ak moom ñoo bokkoon benn débat ñu doon wax ci clash man ngaa ko Blindé manaan nangu naa saaga ci biir clash moom ci boppam mu taxaw ne nanguwul saaga ci biir clash parce que mun na dem ba indi ay violence yoo xamante ni mun na dem ba dépasser rap man manaan rap musique gu mbedd la kon kooku xam naa ni nekkul nit boo xamante ni dafa violent ci biir débat bi dama koy xool ndeysaan di gis nit boo xamante ni dafa am yërmande te Nit Doff coow li moo bëri rek mais ku wax ak moom ñaari baat ñetti baat ci lu am njëriñ da nga gis xol bi day tooy wala bët yi day taa donc man personnellement et je parle au nom de toute la communauté hip hop li ñuy ñaan mooy autorités yi fexe génne ko fi mu nekk parce que je pense du place am ñun ñëpp nag ay nit lañ étant des porteurs de voix képp nag koo xamante ni waxkat nga munoo ne bi nga tàmbalee di wax ba bi muy jeex doo juum ku nekk mun nga juum ci wax man du ma ne du ma dugg sax ci ay détails Pastef la bokk wala fii la bokk wala fee déedéet nit la nekk porteur de voix di waxal askan bi di waxal communauté hip hop comme ni ko Ngaaka Blindé mën a defee ci ay son am comme ni ma ko mënee defee ci ay plateau comme ni ma ko mënee def ci ay discours ku nekk mën nga wax li nga wax ëpp wala mën nga wax li nga ci jublu ak li ko nit ñi di déggee du doon benn et je pense que su demee ba nga xamante ni egg na fu mu toll ba reconnaître moom li mu def ba defaat poste jéggalu pour man autorité sénégalaise yi war nañ mën a en fait teggi seen tànk ci li ñu ko teg bàyyi ko mu ñibbi këram man loolu moo nekkoon kàddu yi nga xamante ni bëgg naa ko ci teg pour ne pas trop monopoliser parce que xam naa ni ñi war a wax ñëpp wax nañ et loolu la ñuy ñaan tey rek li tax li yëpp am je pense que comprendre nañ ko benn objectif lañ ci jublu mooy ñu génne ko fu mu nekk mu mën delluwaat ci société bi continuer waat ay activités am normalement du ma ne li mu def nit defoon na ko kenn waxu ci nit dara ma egguma sax ci optique boobu nit la porteur de voix la ma xam ko man en personne xam ne nit ku bañ tout ce qui est violence la nit ku am conviction la comme ñun ñëpp je pense que fu mu nekk du place am encore une fois damay waxaat du sax ay xeex wala ay combat nañu génne Nit Doff fi mu nekk mu dellusiwaat ci société bi peut-être lii mooy premier acte bi bu fekkee nag autorités yi dégg nañu ba pare déggal seen ay ndaw réew déggal ay nit yoo xam ne c'est des jeunes di évoluer ci benn domaine ñii di ci yor ay yeneen nit ñii di ci dimbali seen waajur yi am ay boy yoo xamante ne nekk nañ seen ginnaaw pour man li Sénégal soxla mooy genre nit yooyu noonu ñu bàyyi leen ñu continuer seen liggéey ci société bi li nga xamante ni mooy nekk njëriñu askan bi yëpp nekk njëriñu jeunesse bi yëpp loolu moo nekkoon kàddu yoo xamante ni bëgg naa ko ci sànni pour ne pas trop dire